bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmed Tijani mbooleem sant ma sante ko ki ma fekk ci lëndam dugal ma ci leer ki xotti sama xol def ci yàlla ki yàlla sédd muy séddale kooku di Mawlana Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass jërëjëfe Baay jërëjëfe Sang Njaay man nag dama am sama istilu bopp ndax dama koy wax ku ñëw kër Sang Njaay fekk fi ay xale yu ndaw nga mag leen fuuf seen àlliwa sori lool sooy wax di nga tiit du question nga nekk doomu Baay Ñas du question nga nekk doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que mun nga nekk doomu Baay Ñas nekk doomu Yonent bi te soo doxul ci xam-xam du ñëw ci yow xam-xam danga koy jàng soo ko jàngee yàlla may la ko nga am fit pour taxaw pour mun koo wax sang man ak moom suñ xaritoo mun naa am ci ësal la waaye ci zahir yàggut parce que nit koo xam ne laa amul benn doomu aadama bu may xaar ci yow loo xam ni daf may jaaxal ndax àddina li may wax dégg naa léegi tuubaay wax ko tàppet warta nekk ci taalibe Baay man tàppetuma ragaluma ci li ma nekk jërëjëf ñaa xaalis moom dama koo bëgg moo tax ba ñuy wax ne jox nañ ma ko ma daw ko aka ma koo bëgg ñaa li doy na ñaa doy na waaye bul ma baatare ba mu ëpp Cees laa dëkk de ñaa yaa ngi may def li ma Abdoulaye Gueye defoon keroog Pullman taalibe Sang Njaay bi gis ma añ ba pare rek mu ñëw fay lépp dugal ci sama waa ñaa loo bëgg da ngay xaru xanaa xaaral ma dugal ci poche jërëjëf waaye Omar xaaral ma sédd la bàyyil ma sédd la yow sama xarit la sédd naa la waaye sédd naa sama xarit non bu ma batterie damay bañ ñi ñuy seetaan ci télé yi ñu yaakaar ne dañuy folklore déedéet Ñas Kumba Abdallah macha allah Khalil Baye Ñas doomu Cheikh Mouhamed El Makhtar sa baay moo doon toog Cheikh Ibrahim Ñas di su meree sa baay moo doon ñëw jël duwaan yi di ko jàng ba Cheikh Ibrahima Ñas mokkal kon yow da ngay leb waaye bàyyil kon ma dencee ko côté balaa maa génn nga may kar waaye Ñas Kumba Abdallah ñoo màggandoo li may wax léegi rek damay ragal nit ñi diñu seetaan yaakaar ne dañuy folklore waaye ku dégg Mawlaaya Seydi Ali Cissé mii nga xam ni baayam mooy al imaamul akbar Cheikh Ahmed Tijani Ali Cissé Fatimatu Zahra di yaayam
bokk na ci ñi nga xam ni ñu gën a kawe ci li nga xam ni mooy xadis yu wér yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Sénégal ak ci àddina bi baayam bokk na ci bokk na ci ñi nga xam ni ci borom xam-xam yi nga xam ni xam taarix ci Cheikh Ibrahim xam taarix ci Medina baayam bokk na ci kon su teewul fii tey rek ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla may ko wér te gën koo dëgëral ci barke maamam Mawlana Cheikh Ibrahim damay wax ne li tax ma jàppanteeg sang gis naa façon muqaddamu Cheikh Ibrahim Niass bu nekk waaye Seydi Ali waxtaanam dafa am lu mu wax nee na taalibe njëriñ te telmiidu wul Abdallah buñ fàtte ne Cheikh Ibrahima Niass lu taxoon mu fonk ko telmiidi ka esmi lu taxoon mu fonk telmiidi mooy telmiidi dafa nekkoon taalibeem waaye dafa mënoon xidma xidma gi mënoon ci Cheikh Ibrahim nekkoon commerçant bu mag dem ba lépp lu mu am ci camion ak ci kër mu yëkkati ko jox ko Cheikh Ibrahim doyloo Cheikh Ibrahim daf ko garantil na ko ci àddina doo ñàkk ba ilaa yawmi diin te ñàkk googu musu koo def mooy ki nga xam ne mboolee muqaddamu bàyyi ci Mauritanie ñëpp am nañ ay taalibe yoo xam ne dañuy dajale moom gisuñ ay taalibe yu ko topp te suñ paree moom mooy dem dajaleel boppam ëppale leen lu muy joxe moo tax tey yàlla may na ko moom rek moo nekk ci wetu Cheikh Ibrahim sang boole ñaar Baay dafa ne samay taalibe lan la Baay ne samay taalibe ci moom laa wala man boo ci moom laa ko njëkk a gisee te xam naa ne bëri naa ci ay morom jël ay xale teg leen ñuy jàng xale boo ci gis mu raw koo xam ni macha allah toog na ay ati at di jàng fiq te soriwul parce que dama toog ci caaxo lañ koy wax ci dëkkam ma gis benn koo xam ne militaire bi ñëw taxaw di wax ma koy seetaan muy wax ma koy seetaan muy wax ma koy seetaan ma toog ba ci kanam ma ne nii garsuwaat xoolaat sang te ba mu ñëwee ci sang yàggul te wóor na ko ne jàngutoon waaye ba mu ñëwee ñoon Omar rek ñoon seet ak ñoon caam ak ñëpp jàpp nañ ko satoo ko jàngal ko dugal ci moom xam-xam muy wax loo xam ne lu rëy la ba keroog man damaa yëg sama bopp waa léegi damay laajte su amee lu mel noonu man ma nekk doomu Cheikh Ibrahim man nee naa leen dara feesul sama bët man yàlla may na ma à 93 ba may nekk métropolis mu nekk Café Drome nga xam ne foofu laa doon baale boobu maa ngi dawal 190 te jamono jooju mooy range ma wax leen ko dama teel a riche teel a bëgg lu baax jëlal jam jooy yi muy daal damay wax ne ku jeex ci Baay xam Cheikh Ibrahima Niass dara waru laa jaaxal ci kaw suuf da ngay doylu parce que man lu mu dee wallahi alazim lu mu dee liggéeyal naa Mawlana Cheikh Ibrahim
parce que lu bëri ci génération bi tey dugal naa ci ñoom mayin boo xam ni amatuñ kersa ndax damay wax ne taaliba Baay warta complexé ndax kan mooy Cheikh Ibrahim dégg naa léegi Tuubaay wax ko nee na 1901 affaire bi naawut 1902 naawul 1903 mu naaw mu décollé ku gën a silwise ci àddina mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ku gën a rafet ci àddina mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ki yàlla bind mu gën a rafet ci doomu aadama yi mooy yonent bi te Cheikh Ibrahim Niass moomu moo nekk xalifaam ñun ñu nekk ay taalibeem te luñ wax yàlla nangul ñu ko lu tax ñuy rus wala ñuy complexe nañ arrêté ñun taaliba Baay te nañ bàyyi xëccoo gi sama muqaddam moo mën sa muqaddam sama sëriñ a mën sa sëriñ man maay taalibe diw wala diw mooy nangam yooyu yëpp jëmul fenn xam nga lu jëm fenn mooy lii sang di def tagguma la de sama xarit nga daaw ñaata nga joxe ci ziyaara bi la nga joxe ci ziyaara bi ren wax naa la def ko 4 millions wala 5 te man gëm naa ne danga koy def xam nga looloon mën a jëf ñun soxlawuñ Baay a baax jërëjëfee Baay nangam ñun nag wéeti wuñ nag xam nañ ne Baay a baax Baay a am xam-xam wéeti wuñ ko ci àddina bi moo ci raw xam nga lu ñuy xaar liggéeyal naa Baay résultat Baay a oote laajte lii laa soxla daw naa yóbbul ko Cheikh Ibrahim Niass mais munoo nekk muqaddamu Cheikh Ibrahim Niass nga ne Baay ngay liggéeyal li ngay am yëpp Baay nga koy def te doo ko jox Baay man mun naa seede tey ci sang parce que man ci gàmm gi ku ma gis jaay naa sama terrain jël ko collecté ko kër Cheikh Ibrahim ci karo am naa seede Xalil mu ngi nii wala keneen a ngi nii wala waa Mérina yaa ngi nii doomu Mérina yi Cheikh Mourtada ngi ne laaj leen ko doomu Baay Ñas toogaan naa jaayat sama terrain ànd seeg jaaw ñëwaat biir kër Baay nga xam ne Baay ba mu ko tabaxee ca 1937 xaw ma wala ba mu tabax këram gi kenn mosu koo tabax ma ñëwaat changer douche yi tabaxaat kër gi defaraat ko pentiraat ko gasaat teen bi nga xam ne suuloon nañ ko am na juróom fukki at wala juróom benn fukki at ma sulliwaat ko te xaaruma ci kenn te suñ ma laajoon léegi barke Cheikh Ibrahima Niass waa Mérina tey laa wax sama mag Cheikh Mouhamad El Mahi na ma teg naa la ci taalibe yi milliards laa soxla 2 milliards laa soxla xam naa nu ma koy defee ci taalibe yi am ko ndax ñëpp ma bëgg waaye sang mi keroog ba ma toogee ci gàmm ji billaahi wallahi tallaahi maa ngi koy seede yàlla dama toog ci gàmm gi ma ne kër Baay nu muy ñàkkee ndox ak nu mu méttee te gars yi dañuy fàtte na nag ne ay suñ tante ñoo fa nekk te dañ leen di fàtte toujours te Baay nag ku bëggoon këram ji ma ne war nan laay def man ba mën a am ndox ma romb Liberté 6 ci 2 voies ma gis fa nga demande yooyu di def diilit ak pompe ak nangam ma dem ci waa ji laaj ko na ko lépp ñaata la waa ji na ma 1,800,000 et quelque yaakaar naa am na ñu ma joto ne leen damay defar kër Baay ay muqaddam du ma tudd nag tur kenn mais ñu ci bëri ñu ne ma waaw baax na incha allah jéemuñ si sax 1000 francs sang dama toore sama xel na yar sang bi wallahi lazim ba léegi xamaguma këram barke Cheikh Ibrahim mu ngi nii laaj leen ndax mos ngeen ma faa gis tabaski yàllaa ma may ñu daje mu demoon sumoon tabaski si bay retourné crevé ma gaare sama oto jógee Mérina ndax man su ma rendee rek damay départ jul ñëwaat 2 heures daf may fekkaat Dakar ma toog defar sama omelette lekk ba suur tëdd aw ma ci problème ma taseeg moom keroog ñoo bokk ci oto bi di waxtaan
ñu bàyyi leen fa yaakaar naa xaw ma ndax sawam ci woon wala keneen ci ki lay dawalal te Jóob moo àndoon saw ma ñëw wàcce ko ci beneen këram gi ñu nuyoonte dem bu ñu yaakaar ni dañuy déggante nag waaye xam nga ñu bëggante ci yàlla benn prise rek la dañ koy branché rek courant bi moom tout le temps mu ngi maas ba ma ko laajee ci gàmm gi ne ko sang de dama bëggoon kër ga pour ndox affaire yooyu dafa am lu ñuy jaay fii mu ne ma facture bi ñaata la ma ne ko déedéet du ma la ko wax ndax xam naa ne su ma ko waxee muy jël yépp jënde ko benn yoon waaye nit da ngay am xel gis nga damay jàngal sëriñ ne sëriñ du bëggee nañ ko jox àddiyee waaye du bëggee sëriñ noobul la war a doon sëriñ dafa war a ñafeel boppam di liggéey moo tax maa ngi yedd sama mbokku sëriñ yi suñ demetee Europe fekk ñooñu nga xam ne liggéey bi dafay métti ngay fayeeku 1500 euros ma dal ci sa kër ay 2 semaines 3 semaines dama lay rey dama lay sonal parce que li ma war a fayee weer bi yépp ma jël la ko di la ko dundalee di la ko jox soo ñibbee damay téye sama bopp di yuuxu te sañu ma koo def ndax yaay sama sëriñ moo tax nañ ci bàyyi xel tout le temps buñ di laaj lu bëri di sonal sëriñ yi ndax ñoom joxe rek lañ bëgg mu ne ma ñaata la ma ne ko déedéet ci saasi mu ne ma yónnee naa la 1 million pour yow keroog yaakaar naa président mii moo ñëw ànd ak Kébé wax dëgg yàlla félicitation Kébé félicitation président seen liggéey yu rafet yi nga xam ne yéen a ngi koy def mu yëkkati ñëw indil ma 500 000 yi taxaw na ma su fekkee doyul ma dool ma ne ko sang jërëjëf waaye lu tax ma wax loolu yëpp lii moo tax tey Médina ñëpp ñëwal la njëriñ gi doomu aadama njëriñ lañ koy soxla soo amutoon njëriñ kenn du la ñëwal nit suy xëy te du joxe di romb ay dëkkandoom kenn du la xool kenn du la faale waaye da ngaa bëgg Baay Ñas xam nañ fi nga jógee ci kër gi nga jógee kër sëriñ la nga bàyyi leen fa na fa ñukk na la bàyyee la doy ñëw ba pare teg ci xale yi tey li ma dégg ci maarifa man de doomu ku ko indi la waaye am na loo xam ne fatt na ci sama nopp nit bul soxor del wax li am soxor ban njëriñ la am ci doomu aadama soxor amul njëriñ ñun taalibe Baay waruñoo soxor ndax bët bu set ñu ngi téye suñ kursi di wérdo salaatul faatihi di tudd laa ilaha illa allah di tudd astaghfirullah nga xam ne day raxas xol mais vraiment tamit ngeen tudd nit ku baax ku yàgg kuy jàppale muqaddam yi ñu yàgg lool ko muqaddam effacé muy cheikh du at yi yëpp maa ngi dëkk mais ba may am 3 ans 80 ñi indi ma Médina Baye gis naa Seyda Aline Cissé moo ma dugal ci Daara Rabbani waaye man ñu jël ma yóbbu ma bàyyi kële Cheikh Tidiane mele baayam bu ñu wax muudal ñoo ma jël Cheikhul Khayri yóbbu ma dëkk ci Boubacar wax naa leen ne leen Cheikhul Khayri moo ma yar ma dëkk foofu dama teel a xam lu baax xam luy lu baax ndax dama ne ba may am 10 ans la ma Cheikhul Khayri njëkk a jox taalibeem jox ma 1 million 84 bëggee ak ragal sëriñ bi jël ko moo tax ma jël ko suul ko ci àll bi ba léegi gisaguma ko Taaha moo fa nekkoon Cheikh Tijani doomu Alaaji Abdoulaye Bukaar Ñang doomu yaa na fi baay ak Abdou Aziz doomu Cerno Haaruna bu Hayrallah moo njëkk ci Cheikhul Khayri nga mboolem muqaddam bu Cheikhul Khayri foofu nga ma fekk ndax ba may nekk Boubacar kër yi matuñ 30 kër
20 avril bi bañ koy def 30 avril la woon ñu ngi ko doon defee kër Daxaam mu amoon fetal goo xam ne jërëjëf Seydou Ndiaye mu amoon fetal goo xam ne jet 3 lañ koy wax 25 bal lay def Cheikh benn tànk bu mu dëgg ñu dóor bal benn tànk bu mu dëgg ñu dóor bal te taarix Boubacar mun naa koo nettali bu baax ba léegi Cheikh lu may ooye moom fils la may ooye ndax man maay taawo mu bëgg ma lool ñeneen ñi nag ay chëgg lañ leen doon solal yéen ñi dem Boubacar xam ngeen ko mooy perkal waaye man rek maa doon sol xumay ni moo tax foo ma fekk ci garaam bu su may dox gis nga nii rek laay soloo di bonde nag di doose ak maa jekk ci góor duñ guddal ndax li may wax rek sama style bopp laa yor ci gàmmu ci lépp nu ma ko sentiré noonu laay waxtaanee maa ngi nuyu sama doom Cheikh Khalil waaw gis naa seen sañse yi ndax yéen da ngeen a belli quoi mais amul problème te sang bii weex na trop xam naa suba moom il faut ma utaat boo mel nii mais madame xam naa ne sang bii nga ko utal moom macha allah cey maa ngi nuyu sëtu baay yi fi nekk waa kër Cheikh Serigne Mbaye nga xam ne Serigne Aliou mu ngi ci kaw ak xaaj waa kër suñu baay Mahmoud mu bokk ak baay ndey ak baay mu Cheikh Ibra Cheikh Mourtada mi nga xam ne sama doomu mag la Demba waaye maa ngi nuyu sama jarbaat Ousmane maa ngi nuyu doomu Modou Yacine Seydi di nuyu Chérif Cheikh Tijani di nuyu ñaari caam yi toog nga xam ne samay xarit lañ fàttewuma kenn ku ma ci fàtte ci ñi ma ànd rek na ma ko jéggal waaye maa ngi wax ne sama doom ji nga xam ni mooy Cheikh Ibrahima Biteye mention spéciale ci yow ñëpp xam nañ ko jaruñu koy wax doom ju bëgg maamam muy Mawlana Cheikh Ibrahima ak waxtaanam nu mu bëree wax dëgg yàlla waaye Seydi doon nga sa baay looloo am solo ci yar ci teggin ci melo bu rafet ci xam-xam ndax yow yaa xaalloo sang tey mu wax de ci wax ju rafet ji waaye xam naa fii mu toog tamit am na ku ko manqué muy al imam al akbar xam naa ne manqué na ko tey fii mu toogee nii wax dëgg yàlla te yëg na ko ci boppam kon ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu doomu Cheikh Moustapha Guèye nga xam ni waxoon naa leen taalibe yi profitoo leen ci moom balaa moo dem ndax boobaa dinañ ko soxla waaye nag alhamdulilah doomam fii te wax nañ ne doom mooy mbóota baayam waaye nag doomu ki nga xam ne mooy Jim Njaay mi nga xam ne bu Kaymoor bàyyi na fi lu ko doon ndax doom ji ku ko gis nga xam ne day toog 2 heures de temps di waxtaan ci yàlla di wax ci yàlla di wax ci lépp di wax ci xam-xam wax dëgg yàlla lii lay doom di jëriñ yàlla guddal sa fan maa ngi gërëm ñaan encore une fois di la wax ne sang ñu ngi gërëm ñu ngi sant man li ma la mën a wax fii li ma gis ci ñii xoola rek niñ toll ñëpp ay xale lañ yoo xam ne ku ci jóg tukkal àddina ku ci jóg tukkal àddina fii ak maa ngi koy gis te xam naa ne ñu ngi yar yeneen xale ñu ngi def sama xol mi ngi gën a yokk ci yow ndax man bàyyi rek laa bëgg wax naa ci benn vidéo ne la su ma la mënoon a tunqam dama lay tunqam ndax tool bi ñun ñoo ko moom suñ gisee koo xam ne daf ñuy bayal tool bi yow nga tëdd muy dox mais da nga ko war a gën a jàppale ndax mu gën a jëm ca kanam man loolu laa gëm keneen nag ku gëm leneen loolu affaire am la waaye man loolu laa gëm man MC Niass kon maa ngi lay gërëm encore une fois maa ngi lay ñaanal yàlla encore une fois di la ñaanal gudd fan ak wér yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def yaa rabbi am na lu nekkoon si sama xel mi ba dafaal gis naa la macha allah bu Italie waaye maa ngi wax ne maa ngi gërëm Ibrahima mii Abdoulaye Guèye kon maa ngi la koy waxaat ndax ñooy bokk di lekk pour man mu gis ma
ndax mbëggeelu Cheikh Ibrahim waaye rawatina ndax yow li nga bëgg gi ma la bëgg ak li ñuy ànd ak nekk moo tax mu jóg def teraanga joo xam ne teraanga ju rëy la maa ngi la koy séddal parce que man damay wax ne ñaar dërëm su ma ko gisee ci nit mu jox ma ko parce que du ma nit kuy dem di laaji addi moo tax suñ ma joxee 1000 francs wala 500 dafay rëy ci man alal la ci man parce que yéen da ngeen a xamut xaalis nu muy mel ci doomu aadama sëñ bi wax na ko léegi nee na pour nga joxe ko rek da ngay xam ne kooku borom xol bu yaatu lu tax sax nga mën a joxe xaalis te xaalis dafa jafee joxe ñu koy liggéey ñoo ko xam gis nga Amérique gii tey soo demoon $1 dañ koy jël dañ koy calculer xaalis dañ koy calculer koo gis mu jox la xaalis rek xamal ne kooku borom xol bu yaatu la kon maa ngi gërëm maa ngi sant maa ngi lay ñaanal yàlla Ibrahima maa ngi lay ñaanal ñëpp yàlla di gërëm soxna yi di leen ñaanal yàlla ngeen am doom yu barke doom yoo xam ne ñuy xool ci àddina la yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def yaa rabbi encore une fois ñaa taalibe Cheikh Ibrahim gis nañ li ngay def ci kër Cheikh Ibrahima ña saa su nekk yaa ngi xaal di yëkkati di def loolu yëpp Cheikh Ibrahim mu la koy delloo ndax ku ko xidmaal rek jox ko rek doo ko ñàkk mukk yàlla na la ko yàlla jox ci zaahir ak ci baatin xam naa ko bu baax bokk naa ci ñi nga xam ne xam nañ ko bu yàgg laata muy ñëw fii kon bëgg baayam dëgg la ci moom ndax fu mu dem tamit mu ngi wane abnaayi cheikh yi ak awlaadi cheikh yi yooyu yëpp daf koy wane kon nag ñaa jërëjëf maa ngi wax encore une fois di la wax ne sang Njaay merci beaucoup mais gars yi su fekkee sañ-sañ bi rafet na ngeen wax ma gën a wagas salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Ñas sañse bi rafet na man am naa nafsa